yéen ngi ànd ak même des médias benn taalibe moo rey doomu sëriñam doon ab taalibe ni moom mi ngi xew ci diwaanu Mbuur benn imam lañu rey ci Médina Chérif 400 mètres après lañu gis ngànnaay li ñu ko jame woon paaka ubbi nañu ci enquête ay xibaar ci benn jumelle bu rey moroomam ci diwaanu Casamance benn vendeur de téléphone bu ñu dóor ñu ni ay policiers ñoo acharné wu ci kawam mu dee benn convoyeur de fonds ci veille tabaski la ko ay nit ciblé benn dawalkatu charrette benn réparateur ku réparé moto ak ñeneen ak ñeneen dañu ko rey ci kanamu ay mbokkam ci buntu këram ci Mbuur benn chauffeur kalando bu doon dawale otom ni mu ko neexee fekk ñetti taalibe yi nelaw mu aw ci seen kaw bu noppi daw teg nañu ko loxo taalibe yi kenn ki ca saasa la dee ñaar ñaa nga hôpital Afé Jolof benn jigéen moo xëpp ndox mu tàng jabaru frère am belle-sœur maanaam ci ay xeexoo ak ay xuloo yu amoon ci seen biir famille taax mu daanu ca Matam kenn faatu ci benn soldat bu doon féey ci géej gi ci Mermoz moo lab dal di faatu benn sénégalais bu faatu ci néegam ca Gambie ca Touba benn xale bu doon fo ak ngànnaayal baayam muy pistolem faf rey boppam doy na sëkk waxuñu ci accident yi waxuñu ci nit ki dënu daanu ci kawam muy Tonnerre mu daal di faatu ci biir capitalu Sénégal yi depuis avant Tabaski ak léegi dañu remarqué ay dee yu jéggi dayoo bu nekkul accident nekk nit ku rey nit ci ma tey ci lu tegul fenn ñu mën ko jàng ci ay anam yu wuute benn bi ci wàllu éducation benn bi ci wàllu comportement beneen bi ci des ci wàllu xol muy kiñaan foofu nag laay jëkk commencé ak yéen ci suñu wàllu jàngat parce que nit ki mun nañu raté ci éducation comme mun nañu bañ a raté ci éducation mu tànn yoon boo xam ni kenn du ko mën a éduquer ci ak mbonam muy def lu ko neex mais tôt et tard lu waay ji loolu dong ngay góob bu dee ci wàllu comportement mun nga am ndëngate goo xam ni doo amal askan wi njëriñ waaye jàppal ni itam doo amal sa bopp njëriñ yow pertement bi itam ci sa bopp lay sewet mais wàllu kiñaan iñaan bi nga xam ni tey nit ki buy planifier pour agresser nit du hésiter misaalu convoyeur de fonds bi nga xam ni rey nañu ko ci veille Tabaski ci kanamu ay mbokkam lan lañu wax planifier nañu ba xam nan lañu koy reyee ñu bëggoon ko néewal doole ci benn pompe à gaz mu résister pour bañ a ñàkk xaalis bi ñu ko yónni woon ndax ki ko yónni dafa am ci moom confiance mu liggéeyal ko ay at kenn tiit te fokk mu yóbbu xaalis bi mu tiim ko di ko jam ay paaka ba mu dee mbokk yi jamono ji ñu toll ci Sénégal lan moo sabab nit ñi duñu hésiter ci bu ñuy jam ni paaka lan moo ñu dal tàqalikook sago xol bu bon kiñaan ñàkk sentiment ñàkk am yërmande yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu jàngal ni ku dul sol mbubb ci sa bopp ba xam jekk naam jekkul doo hésiter ci boo koy solal keneen parce que bu jekk bu jekkul sa yoon nekku ci waaye doo nekk mukk ab jullit wala nit ku baax lu dul ni da ngay yéene sa bopp li nga yéene keneen imaginel yow ci sa bopp ngay xalaat paaka bu ñu jam ci biir nga natt ko ci sa bopp ngay xalaat paaka bu ñu jam ci poitrine nga natt ko ci sa bopp ngay xalaat paaka bu ñu jam nit ci bopp nga natt ko ci sa bopp yow nan nga mën a amee xol pour jël alalu nit ki nga xam ne liggéeyoo ko ndax tàyyeel a liggéey dong doo hésiter pour dëbb ko paaka mu faatu loolu ban société la ñu am tey ci ban société la ñu nekk et pourquoi ñu egg à ce niveau muy niveau boo xam ne nit ki buy def lu bon du sax hésiter pour éliminer nit ki uniquement pour jël ci moom ay weccet ñaata nit la ñu boom diggante daaw ak léegi loolu nag liggéey bu am solo la boo xam ne tey gouvernement bi war na cee taxaw ci àdduna duñu mus a mën a éradiquer phénomène yooyu ak yu bon yooyu fii ak sanction yi ñuy teg ci kaw nit ñi diisul nit ki wax nañ koo tëj xëy na juróomi at xëy na fukki at mais ki dee après ki ñu tëj bu génnee ka dee moom mooy perte lan moo tax ba léegi mënuguñoo egg ci wàllu ate rey ku boom nit ñu boom la muy peine de mort
dëkk bi bari lool ay organisation droits de l'homme yoo xam ni toujours ki ñuy protéger mooy victime muy coupable bi ki nga xam ni moo reyaate reykatu nit bi la ñuy protéger bu ñu nee nañ ko atte rey ñu ni du yoon bu ñu nee def na kaso 20 ans ñu ni du yoon mais léegi ki dee nag moom kan mooy doon avocat am kan moo koy protéger ki dee moom du mujj fenn day perte moom ak ay mbokkam amaana moo ëpp njariñ fuuf ki ko boom ci société bi amaana moo gën fuuf ki ko boom ci biir société bi amaana moo doon gën a servir peuple am ak société bi tey boom nañu ko noonu du mujj fenn li ñu war a def mooy gën a diisal daan yi demoon nañu ci Gambie ci nguuru Yaya Jammeh ba kenn mënta ñimeetu la boom nit sinon xam nga la ciy fekk am na yeneen réew yoo xam ne itam boom fa nit dañ koy hésité fu mel ni Arabie Saoudite fu mel ni Dubaï fu mel ni Qatar parce que boo reyee nit ci tey dañu lay rey yow tam te bis bu ñu ko essayé woon Sénégal yéen ci seen bopp di ngeen remarqué ni assassinat yi wàññeeku na te daanaka ku rey nit ñu jàpp la jàpp bi ñuy jàpp ñi rey nit bu doon ànd ak boo boomee ñu boom la léegi mu wàññeeku mais depuis avant Tabaski ak léegi li am ci ay njombe jéggi na dayo sans compter accident yi nga xam ne toujours da nga ciy gis indiscipline nu kii dawal oto bi da nga ciy gis incorrect da nga ciy gis yareetiku da nga ciy gis def ma tey bu ñuy wax wàllu sécurité nag ci askan du caagee nag moytul courant bi moytu leen sibiru moytu ndiku leen accident moytu ndiku leen nangam moytu ndiku leen nangam d'accord moytu ndiku baax na mais foog mu am ay sanction foog mu ñuy jël ay daan yu diis def ko muy ngànnaay bu jëkk bi ñuy xeexe ñàkk kaaraange gi askan wi di jànkuwanteel mais surtout wàllu prudence xam ngeen ni xale bi jël ngànnaayu baayam rey boppam ca Touba manque de prudence ay way juram la donte woon ne xale yi contrôler leen à 100% doonu lu yomb mais du tee ñu xam ni dañu nekk ci jamono ji dafa mel ni dañuy dund balaa bi ñu maam Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum doon wax ni Sénégal nañ ko gaaw sang bu ñu ko sangul dina sang boppam ci deret dafa mel ni ci état boobu la ñu toll tey bakke nii dañuy rot ci façon bu kenn mënta contrôler soit mu doon ku ñu boom soit mu doon accident bu ñàkk fayda soit mu doon lu ñu mënoon éviter mais dafa mel ni tey bakkenu sénégalais amul sens te amul solo te amul importance kan mooy jël ay responsabilités am kan mooy indi nouvelle donne kan mooy soppi li xew ba ñu dakkal boom yu ñuy boom ay nit ci ma tey ci lu ñàkk fayda ci werante rek xoolal boom gi amoon ci veillu Korité fii ci Dakar nit ku la négocier ba ñu lebal la xaalis à son nom mu lay fayeeku nga xaar ko ba mu julli ji ba wàññeeku nga dogaale ko fekk yow waajal nga sa bopp yor nga paaka yor nga ngànnaay affronté ko xeex ak moom jamat ko ay paaka mu faatu nga yàq feetu ñu nekk ca quartier ba ñëpp yu mel noonu muy rey boo xam da nga ko waajal togg ko ba mu ñor nga rey ko nit ki éliminer ko te bi ko yàlla di bind tàgguwu la waruñoo def loolu attele atteb rey muy boom la comme niñ ko boomee fii ak egguñu ci indiwaat peine de mort assassinat yi du mus a jóge Sénégal te dafa jot nag ñu dakkal ko parce que nit koo xam ne bi ñu koy bind tàgguwuñu la waroo am ci moom benn pexe waroo jëm ci moom lenn léegi Sénégal bu fekkoon nit ñi dañuy xeex ba kenn rey kenn gi sax ñu mën ni dañu doon xeex mais léegi xeex amul da ngay monter sa benn plan ki nga koy monter du yëg du xew nga attaqué ko pour sàcc alalam bu résister nga boom ko wala ci ay détails yu ñàkk fayda doo hésiter jël paaka rendi ko butti ko mel ni c'est-à-dire li am léegi bu njëkk nit da doon yor gàttam ba Tabaski jot mu ni néegu maa rey sama gàtt bi kon jàpp naa ni war nañu taxawu taxawaay bu tegu ci fulla war nañu taxawu taxawaay buy dakkal boom yi ñuy boomante ci suñu biir parce que mu ngi bëgg a ëpp ci ñàkk yërmande gi nga xam ni moom la ñu remarqué muy gën di yaatu ci Sénégal kañ la ñuy tàqalikoo ak rey nit ci ma tey kañ la ñuy tàqalikoo ak boom nit ci loo tegul fenn kañ la ñuy tàqalikoo ak nit ñi di dund toujours te duñu nekk ci kaaraange ci sa boutique lañ lay fekk rey la ci sa gétt lañ lay fekk rey la ci sa moto ngay dawal di liggéey ñu boom la ci sa oto lañ lay fekk boom la chaque jour nit ñi di dund ñàkk kaaraange gu jéggi dayo kañ la ñuy egg ci dakkal loolu définitivement jàpp naa ni nguur gi am nañ ci part de responsabilité bu mag a mag mais surtout ministre de l'intérieur pour ñu jeexal définitivement
reyu maa tey yi am ci Sénégal jaa ngeen jëf mbokk yi ci ànd beeg MMD Média abonné leen suñu chaîne jot suñu ay vidéo like et partagé si nay commentaire aussi jaa ngeen jëf